kon liñ bëgg a leeral rek mooy wàllu tabian yi ndax nit ñi dañuy laaj di laaj damay dem si kii mu ne ma naar yu la kii ne ma turaab la kii ne ma hawa yu la kii ne ma maa yu la moom laa bëgg ñu leeral. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. léegi Cheikh Moussa li nga xam ne dafa mën a taxaw seetlu mooy léegi nit ñi da ngay dem ne nit ki seetal ma sama tabian mu ne la jox ma sa tur waxoon naa ko waxaat naa ko léegi bi mu xam naa mooy dernière émission bi ñu si waxee incha allahu rabbi léegi bu ko defee mu ne la jox ma sa tur masalan tey ñu jël ki nga xam ni Mouhamad la tudd ne la Mouhamad laa tudd bu ko defee day xool Mouhamad bii nii lan moo ci ëpp xam nga mim 40 la xaaloon ko 8 la mim 40 del 4 la kon mim moo ci ëpp bu ko defee mu ne la kon sa tabian naari yu la ndax mim xarfu naari yu la dégg nga léegi nag lii nag erreur la boo xay ni moo tax tey ñu ne foog ñu def si jotaay rek incha allahu rabbi indi ci ay leeral léegi balaa ñoo indi xarf yeeg seeni melo ñu xam ni nit day judduwaale ay meloom day judduwaale tabiaam taaliam bur jëm ak yu nu mel ba am juróom-ñaari fan ñu soog koo tuflil tur kon li ñuy wax ngir xam tabian ni li gën a wóor nañuy sukkandiku ci date de naissance yi ndax lépp ci nga xam ni borom xam-xami falag yi ilmu nujum yi ci loolu lañ d'accord kon nañ leeral ci wàllu xaraf yi ba noppi incha allahu rabbi dégg nga bu ko defee nu xam ni xuruful looy jaay yi 28 xuruf la dégg nga bu ko defee ñu indi ko nga xool dégg nga nii la xaraf yi toggaloo dégg nga ah gis nga xaraf yi nii la toggaloowee mooy a ba jadda xëwa zaxataya kalamana sanfata xarasada saxasa moom jeex léegi boo xoolee xaraf yi 28 xuruf la dégg nga 28 yi nag dañ koo xaaj ñeenti xaaj ligne bii nga gis yëpp ñu tegloo nii yëpp mooy xurufu naari yi dégg nga xama def ko nii ba mu gën a leer nii mooy xurufu naari yi dégg nga xuruf yii nii nga gis yëpp mooy xuruf turaab yi yii nii yëpp mooy xuruf hawa yi nga gis nii yëpp mooy xuruf maa yi dégg nga léegi lii nag du melooy nit ki nga xam ne moo tudd nii waaye melooy xuruf yi la dégg nga kon mu leer ci bopp yéen ñiy seetlu leer ci bopp yéen ñi nga xam ne yéen a leen di seetal melooy xuruf yi la ndax xuruf bu nekk dafa am meloom dégg nga loolu nag dina la jëriñ après moom borom ñiy gëstu ismulaay al-azam ak yu ni mel ñoom xam nañ njëriñ di nekk ci meloy xaraf yi dégg nga ba tey ni nga gisee ñu xaaj ko ñeenti partie am na beneen xaaj boo xam ne ñaari partie yoo xam ne bu nekk 14 xaraf la dégg nga boo ko boolee muy 28 yii di xurufu nuuraani yu yii di xurufu zulmaani yu dégg nga gëstukat yi xam nañ tur boobu ñuy wax tas xakamu alay nos qaxaar wala alara kaxëyosu tas xam-xanu mooy 14 xurufu nuuraani yi mag ñi daan ko wax 9h03 muy 903 dégg nga kon buñ sukkandiku ci miim ana miim li ma la ko waxee woon sànq miim a ngi nii xarafu naari yu la te 40 lay jàpp nga ne moo gën a di si turu nit ki nga ne kii naari yu la dégg nga bu ko defee di nga ko génneloo sarax yoo xam ne du ay saraxam dégg nga di nga ko jox ay bis yoo xam ne moomu ko ak yu nu mel ak yu nu mel dégg nga lii melooy xaraf yi la xaraf yi ñooy ay xarafu nuura ay naari yu xarafu turaab xarafu maa yu xarafu hawa yu waaye du nit ki tudd nii moom war a yor melo yooyu dégg nga kon bu ko defee ñu ñëw ci ni nga xam ne noonu la ñuy xamee nit ki meloom li ma leen wax sànq téere falak yi dañoo jàngale nit ki boo bëggee xam boo bëggee may information ci moom da ngay dem nga dàkki date de naissance am kon ñu ñëw si loolu Cheikh Moussa léegi dama lay indil dëgg-dëgg boo bëggee xam nit ki meloom nooy def léegi masalan ma jël date de naissance sama xel bi xaama jël date sama benn xarit sama benn waaju ma sonal masalan le 5 août dégg nga kii le 5 août la juddu dégg nga
bu ko defee 5 août bii nii information bi mu lay njëkk a jox si nit ki mooy wàllu burju rawxaaniyam dégg nga di nga xam ni kii si fukki buruj ak ñaar yi am moom ci burjul asad la bokk. bu ko defee jànkat nasaraan yi dinañ xam ci wàllu astrologie moom mooy signe bi ñuy wax lion dégg ngeen kii ci burjul asad la bokk dégg nga dégg nga waaw bu ko defee le 5 août ci burjul asad lay bokk waaye nañ xam ni nekkul ki juddu le 5 août rek moo nekk ci burjul asad ndax burju bu nekk dafa am ci waxtu woo xam ni ca lay dox dégg nga masalan tey burju bi ñuy waxtaanee moom day tàmbali le 24 juillet le 24 juillet dégg nga ba le 24 août burju bi ñuy wax burjul asad nga xam ni moom mooy lion ci wàllu astrologie mooy wàllu horoscope day dox diggante le 24 juillet ba le 24 août dégg nga kon mboolem li ñuy wax ci ki nga xam ne moo judd 5 août rek information yi ñu siy fas yéene wax yëpp képp ku judd si diggante bi na nga xam ni ci nga bokk dégg nga léegi kii burju rawxaani mooy al asad nee naa moom mooy lion dégg nga bu ko defee moom day xam ni kon lii mooy burjëm moom moo lay wax nit ki taaliya bi nga xam ni moom la amee taaliya nag moom mooy biddiw mooy juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne ñoo dox si juróom-ñaari fan yi nga xam ni leneen ay Shamsu xamar mustara ak otaari rek mariix ak yu ni mel li nga xam ni kii bosam Shams la àndal dégg nga léegi Shams bi moom mooy biddiwam Shams moom mooy taaliya bi nga xam ne nit kii moom la amee dégg nga bu ko defee beneen information bi la burj bii di jox tamit moom mooy tabi'am dégg nga kon kii tabi'am naar yu lay doon waaw kay li tax muy nekk naar yu mooy li ma wax sànq ñu dellu si waat si nit ki jamono ji muy juddu jamono jooju maam li mu fekk si univers bi mooy am impact si moom loolu mooy li nga xam ne boroom xam-xam yi ci lañ dëpp que tur bi nga xam ni def nga fi juróom-ñaari fan ñu la koy soog a jox waaye nit ki booy judd rek si ngay àndaale ak say melo kon tur mooy fekk si melo maam nit ki di nga juddoo ak say melo ba am juróom-ñaari fan di soog a am tur dégg nga moo tax boroom xam-xam yi suñ borom baaxal leen ci ay mayam ak yu ni mel nu indil nu lii ci mat a leeral mooy maam dàquñu xam-xam bu keneen yor mbaalu keneen di wax ndax ku si nekk rek li ngay wax am nga dalil am nga foo koy tegaat dégg nga waaye nag dañuy wax li nga xam ni borom xam-xam yëpp ci lañ daje nangu ni moom mooy li wér te mooy li xel tamit gën a nangu kon mangoog kon tey masalan kii li ma ko mën a wax ci date de naissance am ci burju bii nga xam ni moom la am ci taaliam ci tabiam bëri na dégg nga bu ko defee dañuy tàmbali ci taaliam bi mooy biddéewam léegi nag fii bëri na lu mu fi mën a xamee ndax kii moo ko xamal lii waaye tey su ma la bëggoon liggéeyal jaaru tamit maam ci kii laay sukkandiku dégg nga maam jaarul karim yi nga xam ni moom la ñuy takk mooy xeer yi ci kii laay sukkandiku ngir xam nit ki yan xeer la war a takk. waaw góor maam jaaro yi dafa nekk ay xeer yoo xay ni day dëppoo ak nit ki masalan nit ki am na ñoo xam ne dinañ mën a takk ñaari xeer am ñoo xam ne dañu mën a takk ba ñeent am ñoo xam ne dañu mën a takk ba juróom waaye dina am xeer boo xay ni moom mooy ëpp doole si ñoom waaye nekkul da ngaa war a dem jël xeer rek ñëw takk li may wax loolu tamit dinañ si def yeneen jotaay ndax ba tey xeer boobu boo ko jëlee am na yeneen matuwaay yoo si war a jël masalan sellal xeer bi li tubaab naan ñu purifier ko ba noppi taal xeer bi ba mu dundaat nga def si ngi si def soo kaa jox nit ki mu mun see yëg boppam am na beneen liggéey boo xam ne da nga koy liggéey balaa waaye du da ngay jël per rek ñëw sox si jaar rek jox borom léegi nag per bi boo ko sellalee ba taal ko même bu amul téere nit ki dina si yëg boppam ndax boobu per bi day am benn énergie bu muy dégager boo xam ni énergie positive lay doon boo xam ni luy dëppoog ay mbiru boppam lay doon moo tax léegi kii tamit moo lay xamal nit ki couleur bi nga xam ne mooy couleuru porte bonheur am ak
yu nu mel ndax ku nekk di nga am lu la gën a jublu lu la gën a jublu dégg nga bu ko defee kon yooyu noonu moom lañ ko kii noonu léegi bu ko defee yow mi nga xam ne yaa juddu le 5 août dégg nga wala diggante bii nii nga xam ni sa biddéew Shams la Shams nag biddéew bu leer naññ la ndax biddéew yi dañoo def ñetti xaaj yii dañoo leer naññ yii dañoo lëndam këriis yii dañoo digg dóomu dégg nga bu ko defee Shams nag dafa bokk ci biddéew yi nga xam ne dañoo leer naññ dégg nga bu ko defee it nga xam ne bis bi nga xam ne ci lay taxaw mooy bisu dibéer moom biddéewu Shams dina ñëw si bis yëpp nag waaye bisu dibéer lay ëpp li muy taxaw dégg nga léegi nag bu ko defee baax na ci nit ki nga xam ne ci diggante bii la judd wala ci date bii wàllu saraxam ak ay projet mag tàmbalee mag yu ni mel yëpp mu si dàkk bisu dimanche bii nii baax na ci waaw. am nañu dimanche ndax bu ñu tollool ci weer bi dana baax wala dañuy dogal tombe rek bu fatut wala bis bu rafet. déet na yem ak dimanche bi rek ndax dimanche ci la biddiwam di taxaw mais ci biir dimanche bi nag nekkul biddiwu Shams day taxaw si bis bi yëpp waaye dina am ay heures yoo xam ne day dem di ñëw waaye moom mooy bisu dimanche bi. bu ko defee tamit nga xam ni sarax bi nga xam ni moom la sa biddiw bëgg yow mi nga xam ni yaa judd si date bii nii moom mooy mburu léegi yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan nga juddu si 5 août bii ma joxe moom sama daftu benn waaju ma sonal la wala nga juddu si diggante bii le 24 juillet ba le 24 août yaa sarax bi nga xam ne sa biddiw moom la bëgg moom mooy mburu dee ko saraxe baax na ci say mbir di gën a dox di gën a yéwén di gën a ubbeeku boo nekkee si jafe-jafe ak njàqare gi nu mel nga koy génne di ko saraxe baax na lool. bu ko defee tamit ba tey Shams bi di taale am si la ñu xamee cuuraay bi nga xam ni moom moo baax si moom ndax ñu wax tamit cuuraay yi nit ku nekk ni tur yàlla amee cuuraayam nit ku nekk nun nga amee sa cuuraay tur yàlla yu bari boo koy liggéey day am cuuraay yu muy laaj nit ki tamit ci say mbiri bopp am nga sa cuuraay bopp boo xam ni moom mooy yéwénal say mbir ak yu nu mel leer na kon bu ko defee ba tey ki nga xam ne ci burju bii la bokk mu xam ne cuuraayam oud la cuuraay oud moom yomb na fi mu toll nii yaakaar naa ay ñetti téeméer rek 1500 lay jël waaw kay bu ko defee yow mii may seetaan te bokk ci lii nga xam ni lii mooy sa sarax waaye lii mooy sa bis mooy dibéer dimanche waaye sa cuuraay moo nekk nii mooy cuuraay oud ba tey tamit bu ñu tënkoo ci burju bii di al asad wax naa leen sànq moom mooy lion di nga xam ni kon nit ki tabiaam naariyu la moom mooy sawara dégg nga léegi nag lii moo indi coow li ndax Ablaye Diop dalal naan suuf nga Ibra Ndiaye ne la ngelawal nga Basiiru ne la sawara nga sëñ Moussa Dieng ne la suuf nga bu ko defee nga jaxasoo kii bu la waxee sarax yi kii wax la sarax yi la kii wax la sarax te nit dafa war a xam sarax yi nga xam ni moom moo ànd ak ay mbiram mu koy saraxe dégg nga léegi nag liñ leen wax jël tur kese wala jël turu ndey kese léegi maanaam leeral bi ñu ci leeral sànq si tàmbali bi rek maanaam Moussa mi bu fekkee suuf la kon ku tudd Moussa si àdduna bi jarul ngay seetlooti ndax bu dee si tur rek li ñuy tënk moom Moussa boo jël suuf lay doon dégg nga wala bu dee sawara lay doon bu dee nangam lay doon dégg nga bu dee Ablaye bee ne ñu ne ko ngelaw nga kon képp ku tuddati Ablaye ci àdduna bi waxuma Ablaye ngelaw la nag damaa jël exemple rek ku tuddati Ablaye si àdduna bi kon ngelaw ngay doon jarul ngay seetlooti dégg nga kon bu ko defee nu xamee ko noonu loolu nag bu dul ilmul baatin sax xel daa njëkk a téye xel ba noppi dégg nga kon bu ko defee ki nga xam ne naari yu la nag moom sarax yi nga xam ni moom lay faral di génne na doon luñ togg loo xam ne daa jaar fu tàng rek am lu jaar fu tàng dégg nga moo xam day togg nangam saraxe ko day togg nangam saraxe ko day togg nangam saraxe ko lu mu mun di togg baax na mu génne ko sarax loolu mooy saraxu tabiaam bi nga xam ne bu koy génne dina am déggoo ak ay mbiri boppam bu ko defee it ay mbiram di gën a mën a jëm kanam bu baax a baax a baax a baax. mbokk yi lii moo nekkoon jàngale tay bi nu déggee ko ni li waral émission tay bi nag mooy li ñu leen wax rek
nit ñi ñooy laaj te nit ñi lañ fi nekkal te am na laaj yoo xam ne li muy ñëw dafa bëri moo tax faaw rek nuy génn di si tontu doo mën nag ku nekk nga tontu ko ci suuf lii nag moom da ngay mën a tontu ñu weer ko si penc mi ñëpp gisandoo rek waaw. kon tey résumé njàngale bi mooy ku bëgg a xoolati tabian ku bëgg a xoolati biddiw ku bëgg a xoolati buruj demal nga xooli date de naissance bi nga xam ne si nit ki juddu ku bëgg a liggéeyal nit jaaro demal nga xooli date de naissance bi nga xam ne si nit ki juddu wax naan ko sànq si nga xamee jaaroom si nga xamee ay couleur porte bonheur am tey jii nii chams bi ngeen gis ma bind fii te nga xam ne moom mooy taali am di biddiwam waxtu yi muy dox su ma ko xamee fi mu toll nii yow mi nga xam ne ci 5 août bii nga judd wala ci date bii ma bind diggante bi dinaa xam bis yi nga xam ne moo gën a baax ci su ma la bëggee toog ñaanal dinaa xam ci heure yi nga xam ni sa biddiw day leer nañ ñi nga xam ni su ma la fa dàkkee jàpp la dégg nga tey ki nga bëgg a liggéeyal surtout liggéey bi nga xam ne ñoom nit ñi dañ koo bëgg lool wàllu nopp nga xëy ni fi mu toll nii masalan kii nga xam ne naar yu la dinaa xam boo ko bëggoon nopp wala nga bëgg koo tasxiir wala nga bëgg koo liggéeyal lu baax lu mu munti doon ñaanal ko ay këyit ñaanal ko nangam ak nangam di nga xam ci yoon yi ngay jaar ba loolu mën a jàppandi bu baax a baax a baax a baax kon lii moo nekkoon darsu tay bi nu ngi sant ñëpp rek di sant waa Banlieue-Actu di sant murid yi ñu àndal sëñ Modou Mbacke sunu sëriñ ak sëñ Moussa Dieng sama xarit sëñ Mouhamadou Thioune mi nga xam ne moom moo yor télé bi ñëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. La Banlieue-Actu, la télé des surprises et du suspense.